salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci xarala académie mbokk yi seen xarala académie tey suñuy tutoriel dañ leen si bëgg wan ci lu am solo mooy naka ngay démarrer sa ordinateur ak processeur yi si nekk yëpp ndax boo xoolee ordinateur par défaut benn processeur rek moom mooy démarrer machine bi léegi boo bëggee démarrer ndoo 4 processeurs yi wala 4 cœurs yëpp 4 cœurs yi comme processeur bu nekkee dafa nekk core i5 wala core i xam nga i7 léegi yow naka ngay démarrer ndoo yooyu yëpp léegi dañuy bës touche Windows bi ak R léegi boo ko bësee lii la lay indil mu ngi nii da lay indil fii nii léegi fii nii da ngay bind ms config gis nga bës entrée oh ñu bindee baaxul léegi ñu xoolaat voilà mi ngi nii ms config nga bës entrée mooy touche ok bi léegi boo bësee lii lay indil léegi bu la indilee lii da ngay ñëw fii nii deuxième fi ñu def démarrer boo ñëwee fii nii nga bës option avancée léegi boo bësee fii gis nga mi ngi nii xam nga 1 bi moom mooy démarrer léegi boo bëggee yëpp démarrer nga ñëw ñu def ni nombre de processeurs gis nga mooy core yi nga ni 4 processeurs boo defee 4 boo ko démarrer day gën a gaaw léegi boo ko defee boo essayé rek boo redémarrer sa machine da nga gis ni mu gaaw trop voilà mbokk yi doon seen xarala académie tey li moo nekkoon suñu astuce xam naa ba beneen yoon ci yeneen tutoriel merci